optimale des institutions, le président de la République, son Excellence M. Macky Sall, a décidé par décret numéro 2022-1773 du 17 septembre 2022 de mettre fin aux fonctions des ministres et secrétaires d'État membres du gouvernement. Le chef de l'État remercie et félicite le gouvernement sortant pour son engagement et le travail de qualité accompli durant 22 mois et demi, malgré une situation sanitaire exceptionnelle et une conjoncture économique et sociale particulièrement difficile. En même temps, le président de la République a nommé par décret numéro 2022-1774 du 17 septembre 2022 M. Amadou Ba, Premier ministre de la République du Sénégal. Le chef de l'État a choisi M. Amadou Ba pour sa compétence, son engagement, son dévouement, son pragmatisme et son efficacité dans le traitement au quotidien des urgences économiques, sanitaires, sociales et environnementales sans précédent. Dès lors, le Premier ministre Amadou Ba est chargé de proposer dans les prochaines heures à l'approbation du président de la République une liste de ministres constituant une équipe gouvernementale d'attaque incarnant un gouvernement de combat dans l'esprit permanent du fast-track. Selon le chef de l'État, le gouvernement attendu devra finaliser les projets phares du plan Sénégal émergent, le PSE. Ce gouvernement doit asseoir dans l'écoute, la proximité, l'unité, l'efficacité et l'équité la prise en charge prioritaire des préoccupations et aspirations légitimes de l'ensemble des forces vives de la nation, notamment les jeunes et les femmes. Enfin, le gouvernement de référence qui va entrer en fonction reste un gouvernement de défis et de veille. Défis et veille face d'une part à la montée en puissance de l'économie pétrolière et gazière au Sénégal et d'autre part face à la transformation inédite du contexte géopolitique mondial marqué par les impératifs sécuritaires, le caractère vital de la préservation de l'autorité de l'État et la maîtrise durable des exigences d'une vie toujours meilleure pour les populations. Monsieur le Premier ministre Amadou Ba, nous vous adressons nos chaleureuses félicitations et nous vous présentons nos meilleurs vœux de réussite. À présent, je vous passe la parole. Je vous remercie de votre aimable attention. Je vous remercie, Monsieur le Secrétaire général. Le président de la République, M. Macky Sall, m'a appelé ce matin et a décidé de me nommer Premier ministre. Je devrais être à ses côtés pour l'aider dans la mise en œuvre de sa vision déclinée à travers le plan Sénégal émergent et assurer la coordination à ses côtés, sous son autorité, de l'action du gouvernement. Dans son message à la nation, je voudrais donc, avant de revenir sur les priorités, rendre grâce à Dieu et prier sur son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Remercier Monsieur le Président de la République pour cette confiance renouvelée. En effet, depuis plusieurs années, d'abord en tant que directeur général des impôts, puis ministre de l'économie et des finances, ministre de l'économie, des finances et du plan, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, le président de la République a toujours eu confiance en moi et on n'a cessé de me signifier, de magnifier cette confiance. Je voudrais l'en remercier très sincèrement, comme je l'ai dit tout à l'heure, et prier le bon Dieu qu'il m'aide avec le gouvernement qu'il mettra en place
à pouvoir mettre en œuvre sa vision avec succès. Les priorités majeures que le président a fixées se déclinent à travers l'amélioration du pouvoir d'achat des ménages. Il en a longuement parlé hier. De la stabilité des prix, de sécurité, de logement, d'assainissement, d'éducation, de formation professionnelle, d'insertion, d'entrepreneuriat, d'emploi. Tout ceci dans un état de droit. Vous comprendrez qu'il s'agit principalement des axes 2 et 3 du plan Sénégal émergent, la vision du président qui sera mise en œuvre. kon mbokk yi maa ngi remercier secrétaire général bi loolu président de la République Macky Sall woo na ma ci suba si bëgg ma ñëw ci wetam en tant que premier ministre pour li nga xam ne yéene na ko Sénégal li nga xam ne mi ngi koy def Sénégal ma bokk ci ñi koy jàppale. may sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi di sant président de la République ndax confiance bi yàgg na nekk naa directeur général des impôts et des domaines nekk naa ministre de l'économie et des finances nekk naa ministre de l'économie, des finances et du plan nekk naa ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur ma ko ciy sant di ko gërëm di ñaan yàlla lii nga xam ne yaakaar na ko ñun nag ñi xam ne ñun ñooy ànd ci gouvernement bi ñu mën cee def lu ëpp njortam loo xamante ni dina jariñ réew mi yëpp ndax loolu rek la soxla la nga xam ni wax nañ ko mooy am nañu ne liggéeyal ko liggéeyal réew mi ñu ñaan yàlla ci tam mu rafet mu gën ñoo jàppale ndax li mu bëgg yëpp yéene ko Sénégal te ñu xam ko mu mën koo def nga xam ni soxal na ko nag mooy lu jàmp mooy lépp loo xam ne dafay dem ci askan wi ndax adduna ngeen ni jafe na lool guddi yi ñu toll lu jëm ci wàllu njëg yi président bëgg gouvernement bi taxaw nu mu gën a gaawee li jëm ci wàllu kaaraange li jëm ci wàllu dëkkuwaay yi li jëm ci wàllu assainissement ndax nawet bii nga xam ne ñu ngi ci am na yu bari yoo xam ni gis nañ ko ci réew mi bokk na ci li nga xam ni gouvernement bi war taxaw ci saasa jëm ci wàllu njàng mi ci wàllu formation professionnelle mooy xale yi xam ne dañu jàngal ndax ñu am ay métier fexe bu ñu amee métier mën a liggéey li jëm ci wàllu entrepreneuriat ak wàllu liggéey bokk na ci priorité yi nga xam ni président de la République sant na ko premier ministre bi moo gouvernement bi nga xam ni am na yéene teg ko te du yàgg mais loolu yëpp daa bëgg ñu def ci li ñuy woowee état droit état boo xamante ni àq yi ak yelleef yi dañ koy sàmm bu a baax a baax a baax loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax ma leen di sant yéen ñëpp ci teewaay di leen gërëm incha allah du yàgg balaa ngoon gi aux environs de 18h jëm 19h incha allah président de la République dinañu jox autorisation ñu siiwal ña nga xam ni war nañoo bokk ci gouvernement bi ma leen di sant di leen gërëm je vous remercie. voilà donc mu doonoon kaddu yu njëkk ki nga xam moom la njiitu réew mi tabb mu doon donc Premier ministre de la République du Sénégal, les premiers mots du désormais Premier ministre de la République du Sénégal, Amadou Ba, qui est revenu